Touba ca kanam ci kilifteefu Serigne Abibou Mbacké Serigne Takko Mbacké ambassadeur bu Touba ca kanam Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Abibou Serigne Mamor Mbacké président Touba ca kanam Serigne Bara Mbacké président commission massification bu Touba ca kanam Soxna Bintou Mbacké jëwriñu soxnay Touba ca kanam Soxna Ndeye Diop Diannatou présidente commission féminine bu Touba ca kanam ak mboolem soxnay Touba ca kanam soxna Mame Faty Mbaye Baye Fallou Serigne Abibou soxna Mame Faty Mbaye jàmbaaru Serigne Touba ànd ak soxna Mame Bousso Mbacké mu Serigne Abdou Lahad di jàmbaar ci Touba ca kanam soxna Mame Awa Marema Niang di jàmbaar ci Touba ca kanam soxna May Mbacké di jàmbaar ci Touba ca kanam ak mboolem soppe yi ak mboolem kuréelu Baye Abou bi ak képp ku yaakaar Serigne Fallilou ñoo leen di woo ci café Touba gu mag bu ñu amal inchallah samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre ci corniche Serigne Modou Bousso mu di ci woo ñëpp nag bayiwul kenn Serigne Abou Mbacké mu Serigne Fallilou ak mboolem waa kër Serigne Fallilou Mbacké gépp Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Fallilou di kenn ci Touba ca kanam Serigne Abdoulahi Mbacké moom Serigne Dame Atta Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Djili mu Serigne Fallou Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Fattah soxna Bali Mbacké moom Serigne Mountakha di kenn ci Touba ca kanam waa Ndamatu waa kër Baylaat waa kër Wele Bagdad 1 ak 2 quartier Bëgg Bamba tableau Soukarou Mbaye marché Ocass gare bu ndaw tableau Xasayid Xayra 1 ak Xayra 2 Jannatul Mahwa waa Ndok waa Beto waa Sam bu Serigne Abdou Latif waa Kër Kab HLM 1 ak HLM 2 waa Touba Mbal waa Forage Belel Soridan Kër Ñang Pencum Bay Wad Umul Xura ñaari Pono Ndamatu jàkkay Serigne Saliou Mbacké sanc Daaru Rahman Guyu Sew Ndamatu jàkkay Serigne Mandiaye Jong waa Guédé waa Sam Yabal waa Mbarbaké waa Tool waa Mbusoobe Jogo Daaru Bey Sam Thialé ak mboolem collecteur yu nekk ci Dakaru fàttewul jàmbaru Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi sori du dox seen diggante ak liggéeyal Serigne Touba rawatina nag soxna yi ak continent bu ñu mën a nekk mbokk yi bés bi seen bésa bés bu mag boobu mbokk yi kan lañ ko dara jaale une grande dame bokk na ci soxna yi gën a ràññeeku ci àddina wërgal këpp ci xarañteefam ci xam-xamam yàgg sigil soxna yi yàggale na taxaw madame la directrice soxna Ami Fall Sarr directrice intelligence magazine mbokk yi waaw jigéen ju mën góor a ngoog de di taalibi Serigne Touba nag kooku nag la ñu dara jaale bés bi cër bi rëy ci moom lool ba tax na mi ngi woon ak mboole mbokk intellectuel bi fu waay nekk rek sa xam-xam sa yitte ndax jàpp ci Touba ca kanam mooy liy jëmale réew mi ca kanam mbokk yi mi ngi ci woon ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall mbooleem cheikh yi Serigne Touba yi waa kër maamam Serigne Yaram Mbaye waa kër maamam Serigne Ibrahima Sarr Njaañ waa kër maamam Serigne Abdoulahi Diaw Paxa di ci soññ nag mbooleem mbokk daaraam yi bayiwul kenn Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Assane Fall ak soxna Awa Marama Niang di ay jàmbaaru Serigne Touba fu mu gestoo ci terrain bi seen leen képp kuy ñëw na nga bàyyi wala xel commission sociale bu Touba ca kanam soxna Mame Faty Mbaye Baye Fallou Serigne Abibou mi ngi tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp ngir lan li Serigne Abibou bëgg ci dëkku maamam bii mu amee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom cey Touba ca kanam du laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam la ñu wax un véritable modèle de développement communautaire rendez-vous inchaallah samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre ci corniche Serigne Modou Bousso Dieng ñàkk ca te wóorul de من ظاهر وباطن اختتما